Touba nekk dëkku murid yi ab gox-goxaan la mi ngi nekk ci diwaanu Njaareem te mooy Jurbel ci tundu Mbàkke diggam ak Ndakaaru toll na ci 150 kilomètres. baatub Touba mi ngi jóge ci làkku arab bu dee ci wolof mooy texe. Touba di dëkk boo xam ne dëkkub diine la dëkkub alxuraan la moo taxit bari na lool ay daaray alxuraan ndax ki ko sanci moom ci alxuraan la nekkoon ak sunna mu nekk dëkk bu sell lool dëkk bu baax dëkk bu sell boobu di Touba ki ko sanci mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu sanci ko ci atum 1887 yorinu dëkk bi mi ngi aju ci ndaam doon as ngox maanaam dëkkub kaw-kaw bu taaxee di te nag doon gannaaw Ndakaaru dëkk bi gën a taaxe ci Sénégal ëpp fi ay nit te itam mooy dëkk bi gën a rëy ci Sénégal ginnaaw Ndakaaru. Touba doon dëkk boo xam ne yokkuteeg nit ñi bari na lool te itam at mu ne muy gën di yokku ndax nit ñi dañuy tuxu di bàyyikoo ci dëkk yu nekk moo xam Bawal mbaa Kajoor dëkk yooyu dañuy gent ci ndànk-ndànk jëm Touba mu nekk itam dëkk boo xam ne dëkk bu am koom-koom la naataangeeg dëkk bi lëkkaloo na lool ak màggal gu mag gi nga xam ne mooy dëppoog demuk Cheikh Ahmadou Bamba ci géej gi. ba tey Touba dafa bari li waa Sénégal di woowe muudu muudu di ay tukkikat yoo xam ne ñoo féete tugal tey indi xaalis bu bari ci dëkk bi. lii di yaxantu itam maanaam jënd ak jaay moom itam dafa dox lool. aaday Touba bokk na ci kii di Cheikh Abdoul Ahad doon ñetteelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba moo fa tabaxoon barab bi ñuy woowee daaray kaamil di kàggu gu ñuy denc mbindum Cheikh Ahmadou Bamba ak yeneeni mbind ak i téere yoo xam ne dafa aju ci lislaam ak yenn fànni xam-xam yi nga xam ne dafa yitteel nit ñi. daaray kaamil mi ngi féete nag ci penku jumaa ji làng ak armeel yi. tabax yu mag yi ci Touba la jumaa ju mag ji nekk mu doon jumaa joo xam ne jenn la ci Afrique soowu jant ci taaram ak ci réyaayam mën nañoo jàpp ne mooy xolu dëkk bi ndaxte yeneen kër yépp dañoo ñëw di ko wër ndànk-ndànk ànd ak màggaayu dëkk bi. jumaa ji am na juróom-ñaari sooroor bi nga xam ne moo ci gën a gudd toll na ci 80 mètres juróom-ñett fukk. Sëriñ Fàllu Mbàkke moo ko tuddee Lamp Fall féetale ko kii di maam Cheikh Ibrahima Fall ci le 7 juin 1963 bis boobu moo di ubbite gu njëkk bu jumaay Touba te ñu bari teewe woon ko ku ci mel ne Léopold Sédar Senghor foofu ci jumaa ji fa la barabu Cheikh Ahmadou Bamba nekk.